rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu ngi ñëw ak yéen ci yenn ci ngëneelu suuratul baqara di saar bu barkeel waaye di saar bu bari ngëneel tamit. alxuraan nag léppam barke la waaye léppam tamit ay ngëneel la. mbokk yi, jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu wax na ni ne mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa tajcalu buyutakum maqaabira, mu ne laa tajcalu bu leen def buyutakum seen kër yi maqaabira bàmmeel, maanaam armeel ñi naan ko sëg. mu ne inna seytaana naka seytaana yanfiru day suri day daw min bayti lazi ci kër gi nga xam ne tuqra'u fihi suratul baqara dañ fay jàng suratul baqara. mu ne seen lim ci déggee mooy kër gi nga xam ne dañ fay jàng suratul baqara seytaane da koy daw, seytaane da koy sori. kon naka mu tey ku doon sanj sa kër dina doy rek nga jàng fa suratul baqara, yàlla dàq fa seytaane waaye wàccee fa barke. kon dee leen di jàng suratul baqara ci seen kër yi ndax seytaane mën faa sori, seytaane mën faa daw. mbokk yi, suratul baqara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ne muy xadis bi ñu jëlee ci abi mas'udil badri radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man qaraa bil aayatayni min aaxiri suurati al baqara fii laylatin kafaatahu, mu ne ku jàng ñaari aaya yi mujj ci suuratul baqara ci guddi nga daal di jàng ñaari aaya yooyu, nee na ñaari aaya yooyu dina la doy, maanaam bi maanaa dina la doy ci ki nga xam ne da daan naafila guddi xiyaamul layli jour boobu defu ko, waaye mu ne xaaral ma jàng ñaari aaya yooyu. nee na ñaari aaya yooyu mujj ci suuratul baqara muy amana rasula ba saar ba jeex, nee na loolu dina ko doy ci mu remplacer loolu. waaye nag bu mu tax ba ki nga xam ne am na kàttanu jukk guddi te heure boobu borom bi subhaanahu wa taala xam ne day wàcc ba jege ci suuf ba naan ana ku doon ñaan, ana ku amoon soxla kaay ñaan ma may la. nee na loolu kat bul fexe ba loolu raw la. kon day wane ne rek ni ngëneel yi nekk ci ñaari aaya yooyu, muy ñaari aaya yi mujj ci suuratul baqara muy amana rasula ba saar wa jeex, te aaya yooyu am ay ñaan yu am solo yu nekk ca biir. aaya yooyu sax kilifa yu bari moom la ñuy naafila guddi, dañuy jàng benn rakk bi ayatul kursi, beneen rakk bi ñu daal di jàng amana rasula ba mu jeex. mbokk yi, suratul baqara ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci ubay ibni kaabin mu ne radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax aba munzir mu ne ko ndax xam nga aaya bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran. aba munzir daal di koy tontu ne ko allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom teg ko ci dënn aba munzir daal di ko ci dóor ndànk ne ko maa ngi lay ndokkeel ci sa xam-xam bi yow aba munzir. kon ayatul kursi mooy aaya bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran, ndax wane gi muy wane melaw borom bi subhaanahu wa taala. ayatul kursi saa yooy tëdd di ko léemoo lu baax la, jàng ko ñetti yoon raay ko sa yaram. saa yoo xëyee balaa ngaa génn sa kër nga daal di jàng ayatul kursi yu. mbokk yi, suratul baqara mi ngi noonu, kër guñ koy jàng seytaane dafay daw, seytaane dafay sori, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee de leen jàng seen kër yi suratul baqara ndax seytaane kër gu ñuy jàng suratul baqara seytaane dafay sori. mbokk yi, ñaari aaya yi mujj ci suratul baqara muy amana rasula ba suratul baqara jeex, ñaari aaya yooyu képp ko jàng guddi
ñeena ñaari aaya yooyu dina la fegal dina la doy ci ki nga xam ne da daan naafila xiyaamul layl da daan naafila ju guddi waaye nag bu mu tax ne nga ne damay jàng ñaari aaya yooyu rek te nga mën a jug naafila guddi nga bañ koo def ndax lu baax moom lu doy. waaye tamit aaya bi gën a màgg ci alquran muy aayatul kursi mi ngi ci suratul baqara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne soo demee bay tëdd da nga jàng aayatul kursi daal di koy léemoo yàlla dina la booleeg malaaka moo xam ne moo lay wattu guddi googu yëpp. kon suuratul baqara mi ngi noonu lenn ci ay njëriñam lañ ñëwoon rek di leen ko baaxee di ko baaxee sunu bopp yàlla na yàlla defal dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.